c'est bon ayca jërë ngeen jëf mbokku internet ci ñu topp ci Dakar Live ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag comme niñ koy waxee rek bisu naqar la wax dëgg neex yàlla ndax ki fi bàyyeekoo icône la ci danse fii ci diwaanu Sénégal ñu koy jaale ay mbokkam moom Aziz Dabala ñu toog ak koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay frère am la dama koy nuyu bu ko defee ma jaale ko bàyyi kook internet yi ziar naa. maa ngi lay delloo ziar man frère Aziz Dabala la Modou Ba. ñoo bokk ndey ak baay moom moo topp ci man maa nàmp jox ko Aziz nag nekk suñu frère nekk frère bu baax nekk frère bu gën nekk frère boo xamante ne xanaa kay lii la ñuy jooy mooy cat bi nga xamante ni tey moom moo nekk nii ci ñun waaye nit ci kaw àdduna gënu ko nit ku bëgg ay waajuram nit ku bëgg ay mbokkam nit ku fonk ay nawleem koñ bi fii boo ko doon wër bu ñëwee fii du dugg oto du dugg dara mën naa doxee but ba but te fu mu romb day taxaw billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa fu mu romb dafay taxaw xale bu ndaw mën na koo tàddaloo ci mbedd bi xale bu ndaw mën na koo taxawloo ci mbedd bi nit ku bañ kuy suufeel nit nit ku bañ kuy humilier nit bu ñu jote woon ma ak yow du xool lu ñu jotee de day xool ki nga xamante ne moom la dooleem néew rek mu ànd ak yow moom nit boobu la nit ku fragile ñun nag ñàkk nañ waaye gëm nañ ne Sénégal moom moo gën a ñàkk waaw ndax drapeau Sénégal la yoroon ndax lii mu nekkoo woon muy culture di fecc loolu yóbbu woon ko ci partout dans le monde loolu moom Sénégal la ñàkkal kon loolu nag nekk na lu metti nañu trop waaye nag lu jaam moom lu ko yàlla teg rek da koy nangu waaw ba tax na nag ñun ñoo ngi nangu ndogal bi dox dal ci ñu kaw waaye nag metti na trop. wax nga ko léegi Aziz sarak la mu nekk sarak boo xam ne ku la jege la vraiment sa relation ak moom naka ngeen doon dundee ak famille bi. relation bu rafet relation boo xamante ni moom la képp koo xamante ne mbokk wala mag ak rak wala doom ak ay waajurum du dundee rek loolu la ñuy dundee mosu ñoo sonal ci dara billaahi wallaahi tallaahi mosu ñoo sonal ci dara mosul sonal suma yaay mosul sonal suma papa ba ni mu génnee àdduna mosu ñoo sonal ñun ñii man mii comme li xew ci famille yëpp problème bu amee sunu kër nii moom mu toog ci noppam man mii lay woo daf maa yeb dafa naa ma njàkk si lan ma xew foofu su ma ko expliqué du xool sax explication ma ko jox li raison bi de mu day xool fu mu gën a suufee rek ñooñu lay faral dëfal waaye mukk mu bokk ci problème bi nit bu baax la nit bu baax boo xamante ne laf cat lañ koy wax rek waaw yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam waaye nag ni mu demee métti nañu trop loolu dañ koy wax ci kaw. diggante Aziz ak yaayam parce que wax nañu ni dafa am complicité bu am solo bu nekkoon ci seen diggante la. complicité boo xamante ne man sax mënuma koo expliquer wax dëgg fa yàlla ndax ñun li ñuy yëg man mi keroog lundi woo naa ko ñaari yoon jotuma ko waaye awma benn craindre yaakaaruma dara. maa ngi jàpp mu ngi ci ay activité am ndax showbiz bi mu nekk maa ngi jàpp mu ngi ci waajtaay màggal bi ndax benn xaritam Pape Medina yónnee woon na ko xaalis bu bëri ne ko joxal ñi nga xamante ne ay amis d'enfance tam la seen paasu màggal man d'ailleurs sax ci laa ko doon woo ko tooñ na ko man jox ma sama paasu màggal ma woo ko très bien sama rakk demoon na ba Touba Serigne Cheikh Khalil Mbacke moo ko indiwaat fii démb moom jot nañ seen paas ma koy tooñ ma bëgg koo woo ne ko jox ma sama paasu màggal jotuma ko ñaari yoon waaye nag aw ma benn njort bu ñaaw. altine ci ngoon jotuma ko waaye nag awma benn njott bu ñaaw waaye sama yaay mi ko jur nag moom ba mu toogee ba si yàgg rek nee na carrément sama mag yi Aziz mii bu deewul mu ngi ci kaso bi moom yaay ji wax na loolu kon nga xam ne loolu lien bu fort la man nee na kii bu deewul moo ci kaso bi waaw ndax man bañ may woo fekk maa ngi Kër Massar nabu lay taxaw ne fii du ma fi jóge ndax Aziz lii di jukkoom ay woo ko du ko jot lii di jukkoom kon dama jóge fii te fekk gisuñu Aziz mbaa daajoo ñu bunt bi man bokk naa ci njëkk a assisté bañ ko daajee nabulay mën na yaay magam yaay jiitu ba ma demee gis xale bi nga xamante ne moom la dëkkal ci waale ci salle de bain bi man mii maa confirmé loolu. salle de bain bi ngeen fekk waale. dañ fekk waale. ngeen fekk ko ci ban anam dañ ko rendi dañ ko jam te nekkul jam bu bees loolu yàgg na. dañ koy wax ni waaye yàgg na waaye la fekk nag man dama perdoon conscience man dama génn rek
waaye foofu man perdre naa conscience. waaye ñu ngi doon wax ni Wally dañ ko doon jéem a dugal ci lavabo. déedéet fa amul lavabo néeg ak salle de bain la néeg ak salle de bain. ko fekk mu tëdd da ngeen ko fekk mu. waaw duñ ko fekk mu tëdd xam nga la plupart néeg ak salle de bain bi du rëy boobu waaw moom nag ni mu tëdd bu lemm boobu la waaw mu ngi noonu waaw. dañ doon wax ni dañ ko rey ba pare dëbb ko loolu. non loolu amul man bokk naa ci man maa ñoo dajji bunt bi man maa njëkk a dugg ndax dañ ne kenn du dajji bunt bi fekk mbokkam taxawul man bañ dajji bunt bi maa njëkk a dugg waaye ba ñu gisee Wally ñun fooguñu sax dañoo foog ni sax ñu ngi ñoo njottu ne xëy na mook Aziz ñoo jëtte wala leneen ak leneen. gisagoo leen Aziz. boobu gis ñu Aziz moo tax ñun amuñu accès pour sax laal beneen bunt ndax beneen bunt bu Aziz nekk dañ koo tëj waañ bi dañ koo tëj léegi nag police moom moo ñëw ubbi beneen bunt bi saal bi fa la Aziz nekk ñu muur ko waaw. ci kaw photo bi ci suuf. ci suuf ndax Wally du ko doomoo woon moo jëloon mer gàddu nag defal ko foofu ci saal bi rek pour du ko fa. massa mbokk yi du suñu mbégte ñu interviewé nit mu jooy du suñu mbégte waaye da di Aziz Dabala kenn la woon ci Sénégal dafay rafet ñu jot ay témoignages mbokk yi ñu daal di def ay kàddu yu seede ndax nag koo xam ne yaakaar naa ni soutien de famille la woon ñu rey ko rey bu ñaaw bile dafay rafet ñu dem seeti mbokk yi ñu def quelques témoignages ndax yaakaar naa ni jamono ji malaaka yi teew témoignages yi rek la ñuy déglu rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal deret Modou tey état bi fi nekk di état bu bees yéen ay mbokkam ngeen am ngeen yaakaar ci ñoom lan ngay wax état bi nga xam ne moo fi nekk parce que Aziz récemment def na benn vidéo doon wax ci benn rey bu amoon fii wax ni ku rey dañ ko war a rey kàddoom yooyu yaakaar naa ni matul semaine ñu daal di koy faat. dañuy wax rek que justice soit fait. justice soit fait loolu moo nekk li nga xamante ni moom la ñuy wax ñun ñëpp ndax yoon daf ci war a def liggéeyam ndax bakkan dafa fort Aziz moomu ñi ngi doon xaar ci moom mu am njaboot gën a yokk xeetu yonent bi tey lii am duñ la téye dañ lay bàyyi parce que si naqar nga nekk dañ lay bàyyi rek nga lancer message état bu Sénégal ngir mu gën ci def liggéey ndax wax dëgg yàlla yaakaar naa ni ñaan bi ngir mu gaaw ci yéen la war a gën a gaawee état bi lan ngeen di xaar ci ñoom. bi ñuy xaar ci ñoom rek moo ñu def seen liggéey rek parce que lii mu ngi jéggi doyo ndax rey yi bëri na même bu nekkul Aziz rek ëllëg moo tax rey yi bëri na bu baax léegi ci diggante yu gàtt rey na nit loolu jekkul ci image Sénégal jekkul ci deru Sénégal kenn xamee ko loolu fii jàmm la ñu xamee affaire rey yi moom kenn mësuñu koo xamee Sénégal moom mun na wax waaye nag rey moom autre chose la surtout ma reyoo benn bakkan mais ñaari bakkan nga rey leen nii sans gêne dañuy ñax na justice jóg ci lii. ana koor yi fan la nekk hôpital wala. waaw démb na ñun bañ leen di yóbbu dalal jàmm la ñu yóbbuwoon waaye actuellement nii dañ leen a yóbbu Rouen Baudouin pour def autopsie yi waaye loolu nañ def waaw. yàlla leeral. amiin jërëjëf. yàlla jéggal. jërëjëf.